moo ma ci gën a ñor ndax juddoo fii ci Sëriñ Tuubaa wëlbati ko di jëf yi noonam loolu moom mayetuñ ko kenn koo xam ne am nga yaa ngi moom sa bopp te jàpp sa liberté ba am sa sañ-sañ di manifester ci lu bokkul Sëñ Tuubaa da nga xam ne fii Tuubaa moom jëlee na ko waaye feneen fu mu xewee itam ci Sénégal dana joxe ndigal ñu faj ko faj gi nag duñ ci doo kenn waxuma laa di rey kenn waaye nag yar lay doon képp koo xam ne xam nañ ko ci yow fii ci Tuubaa moom boo ba defee benn manifester boo xam ne lu ñàkk a jublu Sëñ Tuubaa tax loolu moom daañu toj sa kër génne la ci nga génn Tuubaa loolu rek mooy wax bi jeex na loolu rek moo ci gënoon a am solo waaw li ci des nag mooy noonu rek ñi ma waxoon rek nañu góorgóorlu bu baax ci suñ di def sax ci def lu baax lu nu mën ci lu baax ci ndigal ak di def ndigal ak bàyyi tere lu nu mën ci lu baax ci def li yàlla bëgg di daw li yàlla tere lu nu ca mën ci lu baax lu nu mën ci baax lu nu mën ci jëf suñu képp kattan muy yi nga xam ne mooy xeeti jëf yu baax yëpp lu nu ca mën nañ ko def ngir sant ko Sëriñ Tuubaa waaw te nag góorgóorlu nag sàmmal ko liggéeyam bi yàlla képp xam li nga xam ne def na ko ci daj na ko ci yàlla rek ko xam kon loolu mën ci suñu kéem kattan nan nan fab suñu lépp sàmmale ko liggéeyam bi du jafe ndax moom boromam ko nekkal nam nekkale woon boromam ni la ko ne borom nekkale fi waaye dañuy def suñu wartiif waaye moom boromam ko nekkal te moo boromam mooy def mooy dindi kon loolu xel daal na ci bu baax waaye nag danoo am wartiif boo xam ne danoo war buñ ko defee muy seen njëriñ buñ ko deful muy suñ càggante ngoo xam ne neen rek la ñuy indil te neen nga sax mooy jàmm ci kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax waaye nag bokki jullit yi bokki ñi nga xam ne ñooy suñuy bokki bopp mooy bokki jullit yi bokki taalibe yi képp koo xam ne xamante ci yow nga am manifester di nekk ci loo xam ne du jublu Sëñ Tuubaa loolu am nañ sañ-sañu te bu nu amuloo sañ-sañ sax daan ko jéem daan ko wuti fu ñu ko mën a jëlee fii ci dëkk bi moom ku fi gisate nga ni manifester loo xam ne ñàkk jublu Sëñ Tuubaa la loolu daañu ko faj waaye nag na seen xel daal duñ rey kenn duñ duma kenn waaye comme mën a doon te fitna ju mën a tax boo ko dëgg rey ak duma fitna ju ca war rek daañu ko def waaw daañ toj sa kër daañu la génne. waaleykum salaam yaa koy kon jërëjëf ndigal laa ngoog ñu bokk ko dégg li ñuy wax samaan wa taatan ñu fas ko yéene. bul fàtte abonné ci chaîne bi di Sénégal Info TV te boo abonné wu lépp nga seen vidéo partagé ko te bés ko def notification bi ndax vidéo bu dugg ñu mën see jot Sénégal Info TV seen bi fi nekk la askan wi. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah